mooy ma di bas tey la ki Seex Moodu Mustafa. mbokku taalibe yi gis ngeen depuis ce matin Dakar Instant mi ngi ànd ak yéen di leen baaxee lépp li nga xamante ne xew na fii ci Ndindi waaye itam mu di kër sëñ Abdou Karim Mbacke mbokku taalibe yi ñu ngi jóge fépp ginnaaw bu ñu ànd ak soxna May jàmbaar ji ci li nga xamante ne mooy ndékki royal yi ni mu koy defee chaque année dañ koy ñaanal rek saa su nekk mu koy gën di mën waaye aussi tamit lépp lu mu ci yóotu rek suñu borom defal ko ko. ñu ñëw ci li nga xamante ne nag donc mooy añ yi bu ñu nee añ yi nag macha allah dañuy beex ndex waaye itam ñi ci gën a neex mooy différents menus moo fii daal di am ku ci nekk yaay xool li nga xamante ne bëgg nga ko lekk nga daal di koy lekk waaye li ci gën a neex mooy dañ koy daal di togg ba mu baax daal di koy jox mbokku taalibe yi yóbbu ko ci daara yi fépp foo xamante ne rek doomu aadama mi ngi fa ni ko sëriñ bi diglee ñu daal di koy defee noonu bu ko defee rek macha allah màggal gi ku ci nekk mën cee gën a gis sa bopp mi ngi noonu macha allah di séddale li nga xamante ne mooy bernde yi di ko séddale de telle sorte que tey ji ku ci nekk rek di nga ci mën a xéewalu ba tax na rek dañuy ànd ak yéen dem fi nga xamante ne mooy kër Yaay Mbacke bu ko defee itam ñu xool différents menus yi nga xamante ne naalu góoru ni rambal maa déggoo seen ndey bu soo bay Mbacke la réew mi taamu moo ne ci Alaaji Fallu Mbacke mi ma duumoo réew mi taamu moo ne ci Alaaji Fallu Mbacke mi ma duumoo xalifa nday jagal doom bu soobee ñoom bay sëriñ la foofu xanaa doone xalifa nday jagal doom bu soobee ñoom bay sëriñ la foofu xanaa doone Alaaji Fallu Alaaji Fallu xalifa nday jagal doom bu soobee ñoom bay sëriñ la foofu xanaa doone xalifa nday jagal doom bu soobee ñoom bay sëriñ la foofu xanaa doone Fall mu ñëw suñu caméraman duñu ko may chaque at yi rek lañ koy defee en exclusif sur Dakar Instant ñoom itam ñu ciy ànd ak Dakar Instant saa su nekk macha allah gis ngeen différents mots yi nga xamante ne Yaay Mbacke def na ko macha allah fas yéene ko bernde bokku taalibe yi nga xamante ne ñu ngi ci kër yi ñu ngi ci daara yi foo xamante ne macha allah mbokku taalibe mi ngi fa ku ci nekk rek di nga ci jot sa wàll mu doon loo xamante ne itam mbégte la comme ni ñu koy waxee saa su nekk tey bésum mbégte la waaye aussi tamit bésum cant la ba tax na soxna
soxna May Laxaat ak ki nga xamante ne moo di Yaay Mbàkke nii daal lañ def ci li nga xamante ni moo di màggalu Serigne Fallou Mbàkke bi duñ ci wet benn yoon Dakar Instant saa su nekk moo koy fësal ba tax na dañu leen di ñaanal lépp loo xamante ne mën nañu rek yàlla mën ay jël yéen a ngi koy seen noonu Yaay Mbàkke en image gis ngeen ko noonu ak bàjjen gis ngeen chaque at nii la koy defee macha allah bool yi taaru gi muy taaru nee naa ko dalay tax sax nga mu jox la envie de telle sorte que macha allah mbégte rek la ñuy gis fi nga xamante ni moo di kër Serigne Abdou Karim mbokku taalibe yaa ngi fi góor jigéen mag ak ndaw ku ci nekk yaa ngi jàpp ci waar bi ndax li ñuy wax saa su nekk rek màggal la yaakaar naa donc ku ci nekk rek dañ ciy sàkku ba def ci sa kémtulaay kàttan rek bu ko defee sa morom du la ci yóbbul dara. وزاد برب الأرض أبدا به وما زال قلبي بالرضا ذات قيد وليقى تدافيسا في ناس تهتدي دعني إلهي إذا تهني كون الله لغير الورى ذنبا هوى كل سدادي هدية تنادت لدى الله كمدا وأنا ما داعي إلى خبري زدادي هوانا تقال الخاق والغفور saa rek yaa ma gën a xam man xaw ma ci kaw lañ jógee man dama jéggi saa rek gis leen ba pare foo tourné Dakar Instant ngay gis mais loolu ëpp na Dakar Instant ca kaw ca kanam rek waaw Dakar Instant daal gis naa seen caméra bi ni mu timmi nii xam naa ne bëri na doole trop ba mënuma xool bu baax damay pis di pàcc pàccal nit ñi. waaw Dakar Instant maa ngi leen dama leen di suivre si seen page YouTube daal. waa Dakar Instant moom boo xoolee ñoom seen tur rek day wane lool ndax chaque instant c'est le bonheur. Monsieur le maire loo wax ci Dakar Instant. waaw c'est une première mais ni ma gisee Dakar Instant dafay prouver ne ko Dakar Instant ci kanam la jëm incha allah. gars ñu ngi koy suivre Dakar Instant lan leen laay wax na gars yi dem abonné loolu bëgg si actualité ñëw leen si Dakar Instant. sa liggéey rafet na trop macha allah. Mbacke loo wax ci waa Dakar Instant. waaw Dakar Instant nag moom ñoom dañoo xew ndax bañ naa ko ba chaque jour bu ma yeewoo information yi may soxla yëpp ñoo ma koy jox muy dugg ci YouTube bi da ko xool rek. looy wax ci Dakar Instant. mais jàmm. loo wax ci Dakar Instant. waaye Dakar Instant na fi nekkal Baye Fall yi na fi nekkal Baye Fall yi dañu war a siiw comme ñëpp. loo wax ci Dakar Instant. Dakar Instant yéen a ngi instantané. boo yeewoo. moom laay seetaan. boo tëddee. moom laay seetaan. booy Snap. moom laay Snap. Instagram. Twitter. Imo. Dakar Instant. Dakar Instant à tout instant maanaam ñu ngi koy baaxal ba mu baax. astuce. Dakar Instant di leen bëggee rek. Instant Dakar. Dakar Instant, chaîne d'actualité sénégalaise qui vous donne l'information à tout instant. Abonnez-vous sur YouTube afin d'être les premiers au courant des tout dernières nouveautés en vidéo. Page Facebook Dakar Instant, téléphone, plus 221, 77, 561, 55, 46, 77, 506, 85, 74, 78, 123,
86 56. Adresse email dakarinstant@gmail.com. L'actualité à l'instant, c'est sur Dakar Instant.